man dama am droit laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah leeru bistaaromam xel mu selaamile dal na ci man taana na ma ne yónni ma ci àdduna si ngir ma wasaare yëg-yëgu nees ba walishhad fii ak géej nga am ba tey it sa mbokk yëpp nañ seere ne man du ma raayal gannaaw mukk mushrik ku bokkut ak man pas-pas du ma raayante gannaaw moom mukk du ma ko wax lu ko neex du ma ko def ci kanamam du ma ko jëw du ma bëgg mu dégg ko du ma bëgg mu jox ma ko dara wala ma du ma neexal walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama jamba foofu it wala suñu laaj suñu bopp baaxam fu ñu ko toll raay lante gannaaw moom dane du ma ko def mukk ba muy waxaat leneen ba muy ñëwaat fii waxaat leneen lu bokk li mu waxoon te loolu mënut a am kon la ma waxoon mooy way te man fëste laa leen di yóbbul en français bi zarfil hasanat yonent yàlla Iisaa moo fekk ku tedd kii ca yéen fële ca Jolof mu fa jógee ku tedd kii bind lam bind ci moom ak yaayam di Mari jamono jot nag loolu ñu war ko tasaaree nu ne war a wane ni Iisaa kat la ko fa indi woon mooy dénk chrétien yépp Sëriñ Tuuba looloo ko fa indi woon léegi nag bu dee ci xel rek laa wax de ndax xel nangu na yonent yàlla Iisaa yàlla ni ko yaa gën ci yonent yépp ba mu des yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ci leeram laa la binde waaye bu dul moom yaa gën ci yonent yi waaye nag képp ku la doon tuddoo dama koy lakk ndax xel nangu na ko mu ko Isaa wut ay pexeem fekk sauveur de l'humanité mu dénk ko njabootam noonu la tëddee moo tax naa dugg église ak lan am na feneen fu muy wax ca kanam ne xadd xultu waxoon na ci téeréem ne fu ngeen gisee ma ne xultu maa ko waxal sama bopp maa ne moo fa teew waaye xadd xultu waxoon naa bis bu yàgg baytan wa huwa xayru shaahidi wa laysa man samia kal mushaahidi dégg naa ko lu mu bari bari bu doon téeméeri baat la genn gis naa ko mooy gën a wér